li zaw la yaxillu lil xaa'id du dagan ñeel ki yor regal salaatul julli daganul ci moom benn regal moo tere daganu julli wérul ci moom regal moo tere wérub julli dégg nga warul ci moom moo tere warga regal ku ko yor julli wérul ci moom warul ci moom daganul ci moom wala sawmun du jégeeni koor noonu wala tawaafu du jégeeni tawaaf noonu wala massu nusxatil mushafin du jégeeni laal mushaf téere alquran ñu ni faw ñu ni nag fuqahaaw yi kat am na ñu ci bare ñu ni maanaam kilifa diine yi ñu wax ni su fekkee muallima la wala mutaallima la te la mu laal du mushaful kaamil xanaa di jusul quran loola falaha dalik comme dégg nga ki nga xam ne dafa jàppul wala duxulu masjid du jegee ni dugg jàkka wa alayha war na boroom regal qadaau sawmi payu koor ga ëllëg doona salaati wacc julli gi moom duñ ko fay wa qiraatuha jàngam ci lu dul laal téere nag jaisatun lu dagan lu mu mokkal wala lu ñu bind fële mu koy xool te laalu ko mën na ko jàng wala yaxillu li zawjiha du dagan ñeel jëkkëram moom mi yor deretam du dagan ci moom farjuha kanamam mukk wala ma bayna surratiha wa rukbatayha du jegee ni sax li tàmbalee ci jumbu xam ba ci ñaari woomam xataa taxtasila ba muy sangu waxul ba deret ji arrêté deret ji du ko tax a dagan xanaa ba muy sangu kay janaabaam cangaayal xaydam faslun fi nifaas wa huwa